ay fan yi new rek ci dess ñu dugg ci fête Noël ci marché Tilène chrétien yi ñu wutandi yap mbam bi ci wajalin bi secrétaire général association jaykat yi yaakar nañu ni clientèle bi dina am parce que tay ni rek lu ñu jota andi ci produit jeexna instant bi ni amna ñeneen ñu demat pour déforlu pour ñew jaayat waaw gis nañu clientèle ba ñu way nak ñu némé ku soppé ku ñëgli jamono gi duñu xamal kenn ci client yi client la fi ci marché mbam tout temps dama ñëw jënd mbam tay à ma grande surprise ma ñëw fekk gaay né dañu yok prix bi mané len lutax ñu né affaire de transport té fi ñi jëndé mbam aussi dafa cher fi yoy mais aussi ñom buñu xol ñom seen avantage nañu xol avantage population bi di jënd clientèle bi di ñëw di jënd ci ñom yokuté prix bobu luko waral di daan bu 10 buñuy tek seen kaw ci jëlin bi prix bi kay suba inshallah dina am chopoté ci prix bu ñu daan jaayé ci 2500 bi légui dina doon 3000 ñun ñi mujjé dem outil mbam amna ñi dem ba Kumpentum amna ñi dem ba Nioro ba Kolak mais luñu daj ci transport bi rek luñu daan fayé auto biñ andé mbam légui dafa yokku Kumpentum pour jogé fa ñaw fi ni 400000 ngay fay pour nga mëna andi sa mbam té bo yaakaaré bo amul nombre bi ngay andi rek do ci mëna génn légui côté Kaolack dal bo démé boy andi mbam nu mu néw néw 250000 mom ngay teudal pour nga ki bokul ak li nga xamné da nga fay ci ñaari frontière boy dugg frontière Gambie di nga fay boy génn frontière Gambie ak Sénégal di nga fayat bokul ak li nga xamné da ngay samp ci yoon bi yépp ba nga exi lolu tam samp bi rek mën na la diké 50000 client bi di dalu ci di ñaax autorité ñu safaral mbir mi comme niñ ko défé ci yenen juri mo xam xar gi ak nag gi ma ngi ñaan autorité yi ni ñi def ci prix nag yi ak xar yi nañ ko défaat ci mbami li ñu jog taxawu nag yi ak mbami nañ ko taxawu mbami ñu xamni fi Sénégal du musulman yi kesso ñoo fi né amna tam catholique yi fi né du question que chrétien la damay wax ci lolu dedet damay wax pour ñepp ndax musulman yu bari ñing ci jëfëndoko mais do tuddu yap bi yap la ni mu ni yap nak nekké yap yap mbam non la nekké yap mbam mais yap yap la rek nañ ci taxawu dal dimbali ñu ñun catholique ñu may mbam cër may ko ni ñu maye xari ak nagi nañ ko may mbami secteur élevage bobu di yar mbam bi dañuy faral diko baye ginaaw waye ñi faté ni bok na ci secteur yu gëna rentable